ngeen jëfati mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo amaan mbégte contentement saa su ne ñu ànd ak yéen ci plateforme yi nga xam ne dañ leen indi li nga xam ne moo di actualité comme ni ñu leen koy faral di defee yéen li ngeen bëgg rek ci loolu la ñuy dox ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku yéen di am contentement à chaque fois ci wéy gi nga xam ne yéen a ngi koy wéy di ñu ko topp tey nag ñu dalati quelqu'un koo xam ne ni qu'on le présente plus sur les réseaux sociaux TikTok, Facebook, Instagram bu mu ci mën di doon rek moom Wally 2 bu Bambey mi ngi koy dëbb di ko toj il est l'estar planétaire mën nañ ko wax mooy Wally 2 Wally 2 nag daanaka bi mu ñëwee Dakar ak léegi dañoo gis ay coow yu sew def ko ndax ñu ci bëri ñu ngi naan moom digganteem ak ki nga xam ne moo di Bass Thioung dafa am problème mu woo ma ba ma ñëw na ma sénégalais yi nag dañuy bëgg a juum ndax ñu ngi ciy wax façon bu ne te xamuñ nu mu demee ma ne ko nag loolu fokk nga leeral ko moo tax ñu seet si ko fas yéene waxtaan ak moom samp ci waxtaan naka la demee diggante moom Bass ndax bi mu ñëwee Dakar këram la nekkoon mais bu mu fa jógee xaj na nekkaat na feneen foo xam ne ni foofu la nekk jamono ji te loolu du très changé wul dara ci diggante ma loolu moo ko gën a mën a leer nga ne du teew ñuy nataal moo jege ko loolu ñu war a waxtaanee loolu Wally maa ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi lay fay frère doole siyaar bu baax. Vito di sant Sénégalais yi. di leen gërëm. ndax ginnaaw yàlla ci barket mariage yi nu ma mel rek ñoom la. dëgg la bëgg nañ ma safoo nañ ma. te tamit yëg nañ ma. ba tax na daal maa ngi remercier ñëpp. waaw di tàllal loxo ñëpp tamit ku mën a ñaan ñu ñaan. parce que ci liñ dugg nii du lu yomb. dëgg la waaw du lu yomb te fas yéene cee def carrière bi mucc ayib. maa ngi nuyu ñëpp daal di nuyu ñoom Bass Thioung xam nga. ñoom Sibiru. xam nga ñoom Zé xam nga. gaa yëpp daal maa ngi leen di nuyu ku leen jiw. ay bu nekk lu am solo ñu gis ne fan yee ci ginnaaw toog nga def benn vidéo boo xam ne ni daanaka vidéo bi dafa viral ba suñu ci bëri ne da nga am problème ak ki nga xam ne moo di Bass Thioung. waaw amuñu benn problème mais xam nga rek réseaux sociaux yi bëgg sa affaire dox nga tëbatëb di bind yoo xam ne amul te wax ji boo ko dégloo ci biir ni mu demee ak ni ma ko waxee ak ni mu demee bokkut te tamit yenn saa nit mën na laa suruxal ci yenn piège yi ba nga wax mu ëpp quoi waaw ñoon jotewuñ dara xam nga yàllaa dogal ñuy liggéey xam nga boole ñu doon liggéey léegi ci ginnaaw gi man bi may ñëw wonaa Sibiru ne ko fu ma ñëwee faa ma wut benn chambre benn appartement studio quoi nekk fa gars yi xam nga di mën a améré job bi xam nga mooy loolu quoi bañ leen a sonal xam nga bañ leen a sonal liggéey bi xam nga c'est normal ndax liggéey am na loo xam ne yombut xam nga bañ a sonal nit moo tax ñu def loolu te teewut ñu ngay déggante ñu ngi déggante luñ am luñ xewle wax ma ko man it su lu may dugg ne leen lii laay dugg ak lii ak lii ak lii mais dafa am boo yoo xam ne ñu baal ma dañoo xaw a ëppal waaw dara du ñëw rek nga tëbatal génn di wax naan Wally 2 dafa bàyyi yi Wally 2 dafa demewut noonu xam nga affaire yi jaxase yooyu àdduna du dara te yàlla boole nañu muy rafet kon nay rafet rek waaw jotewuñ dara kon fii nii ngay waxanteeg yow yaa Bass seen diggante mi ngi neex yéen a ngi déggante jotewuñ dara d'accord sénégalais yi ñoo xamul nu waaw di wax di kii nii mais Bass suma nit la suma grand la ñoom si wéro yooyu yëpp xam nga samay am di jàmm lañ samay grand lañ xam nga baax si man trop waaw mais lan moo taxoon nga duggee ci live ki nga xamante ni moom mooy Badara man am ñoo xamante ni day mel bi ma déggee ko dañu jiitu woon dañu ci aadamoo ñu la jege ngir jël ay wax di ko taxal sa jëmm bi non kooku benn gayan la xam nga moom moo tax ma ne la gars yi nañ bàyyi di tell di wax luñ xam kooku moo indi wax jooju yëpp d'accord xam nga man bëgguma sax di dénoncer nit ñi xam nga ndax fi mu toll nii am naa taxawaay beneen bu ma war ci réew mi man waratuma def erreur te am na beneen taxawaay bu ma am ci réew mi te am naa benn nit bu ma doon boo xam ne waratuma def erreur wala may taxaw di wax ci réseaux sociaux yi di wax xam nga kooku dafa génnoon di wax di ma jaxase ak ay nit ci kaw di jaxase yu bari sax boo moom moo tax wax ji di jug nii ndax moom te foo xam ne wax amu fa quoi d'accord ndax moom ni mu gisee dafa gisee rek ne nekkuma foofu mu ne saay bàyyi na fi commencé wër fu ne di wax te demeewul noonu waxoon naa jeeg Sibiru xam nga
ba pare dañu waxtaan ceeg lépp xam nga mais nit daal day dal quoi soo fekkee ay nit di liggéey xamoo lu ñuy liggéey yow no toogal rek noppi bul dem di wax ci ginnaaw di wax loo xam ne kenn waxuloo waaw mais ak ñi ci bëri ñi ngi naan Wally 2 lor bi mu génnee ci fi nga xam ne mooy ci Bastille dem feneen nekk fa mi ngi doon jot ay menaces yoo xam ne ni tey dañ ko doon est-ce que loolu c'est vrai ndax yaa ngi doon jot ay menaces yoo xam ne ni tey dañ la doon menacé naan la da nga wor bi nga ñëwee yëg succès ba xam ne tey Sénégal ñëpp a ngi lay suivre di la topp nga jël sa yoon bopp. waaw amoon na ndax ñooñu xamuñu woon affaire yi ni mu demee d'accord moo tax ñu doon wax loolu di jéem a wax di menacer di jéem a kii mais biñ demee ba xam ne foofu dara amu fi xam nga dañoo ñëwaat nekk en calme xam ki waral coow li yëpp ñu xam ne kii moo waral coow li moo def lii yëpp moo jaxase xam nga ñu bàyyi mu sedd waaw mais tamit Wally 2 est-ce que tey comme ni nga ko waxee liggéey moo la bàyyi ci milieu bi quoi te da ngay liggéey quoi tey ñu ci bëri dañuy jàppee ne Wally 2 dafay comédie Wally 2 dafa jël musique bi dafay ko comme benn buzz tey est-ce que yow lan nga ma mën a leeral que ci ni Wally 2 mii ak li gars yi di xalaat ñoom est-ce que c'est comparable ou pas non c'est pas comparable parce que nit du la jiitu rek nga loo jekku rek sànni ko waaw wante maa ngi gis lu mu jekku rek sànni ma ko ah man duma ko for di leen ko sànniwaat waaw damay dox rek dem suma yoon te xam ne man maa jiitu te Sénégal boo xamee showbiz bi nii ni muy yëngoo nii jamono yi taguma sama bopp mais c'est grâce à moi showbiz bi ni muy yëngoo nii cey sama waaji ñëpp bàyyi showbiz xel ñëpp bàyyi xam nga nga fi dégg Wally ba Wally 200 fii ba États-Unis Espagne yëpp réseaux sociaux yi di neex nit ñi xàppi xam nga c'est grâce à moi boo fi déggee ay Sidi Diop 2 dégg fi Pape Diouf 2 dégg fi Youssou Ndour 2 xam nga loolu lépp Wally 2 war na leen bunt bi war na leen yoon wi léegi Wally 2 fa mu commencé léegi par phase la commencement dafa am ak ci digg bi ak la ci topp d'accord waaw mais Wally 2 fi mu toll nii ñett yi la ñett yan limal ma commencement bi ak digg bi ak bi ci topp waaw commencement bi noo ma koy décortiquer commencement bi mooy ni ñëwee ni nga ñëwee waaw def ñëw rek waaw fële def yedd kii ñëpp xam nga kii léegi nag ñu ngi commencé liggéey bi waaw d'accord moo nekk ci digg bi waaw léegi nag liggéey bi jëm na ca kanam ca kaw waaw mooy yow xalaatoo sax national international très bien ci sama di def lu rafet di tëdd lu rafet mais pourquoi les Sénégalais jàpp Wally 2 un comédien te moom fekk ne moom mi ngi tas ay projet te Wally 2 yow dégg naa semaine bi buñ ko génnee bi ci topp da ngay dem fële ca Gambia waaw damay dem Gambie waa Gambia yi yëpp Gambia people vraiment ren Gambia dañ ma xaar événement bu rëy le 13 ñu war cee àndal F2 événement boo xam ne daal bëgguma kenn raté ko fu waay mën a nekk mën a ñëw ku mën a jógee ba Zénith sax ñëw Gambie ñëwal te xam ne Wally 2 bis boobu du lu yomb de waaw lan nga fa nar a def ndax da nga ko war a def li nga xam ne tey Mar Yacine jaar na ko bu yàggul ci 3 dates yi nga xam ne am na ko ci décembre ba moom nga leen war a tollantil wala da nga fay indi ay surprise yoo xam ne da nga koy yokk dama leen laal ci loolu ba pare indil leen ay yeneen surprise te xam ne ñu xam ne Wally mi du neenu neen waaw d'accord waaw Mar Yacine mais Wally 2 fan lay tëjoo di liggéey fan lay préparé yow ci li nga xam ne moo di wàllu musique am ndax Wally mi ngi toog di répété ndax Wally mi ngi toog di gën a bàyyiwaat xel ci li nga xam ne moo di milieu bi mu nekk di musique waaw Wally 2 am na ku muy liggéeyal jamono bii ñu toll nii déjà liggéey bi war naa commencé d'ici cette semaine là liggéey bi war naa commencé nga gis Wally 2 nekk ci benn label répétition yeeg da ngay waaj dugg ci label war a commencé liggéey bi waaw ku xamul nag xamoo maa ngi dégg tey jii sax lañ ma ko doon wax xam nga man réseaux sociaux yi dima ci dugg nii di yet nii xam nga sama gars yi rek ñoo ñëw ne ma Wally xoolal li kii de lii la doon wax lii ma xool nii xool tuuti ne ko xelam moo toll foofu xam nga ay Wally dañoo génn fii xaw ma si kàmbaaw xaw ma di wax ma ne ko xamoo ma ndaxte ku kuréel ay way jaaxalu la